Salut. Bon objectif vidéo bi ni ñuy calculer augmentation la augmentation mooy par exemple mooy loo xam dañoo dooleeku ci benn valeur c'est-à-dire addition lay ne à chaque fois moom lañuy calculer TVA moom lañuy calculer prime moom lañuy calculer commission. Bon premier exercice bii nii augmentation 2021 cas du Covid la dañu de 2020 à 2021 on a eu une augmentation de 34%. Pour calculer damay positionné wu valeur résultat wu 2021 sax damay cliquer ci valeur 2021 ma def bind égal Excel booy def calcul à chaque fois booy def calcul bu dee utiliser woo fonction égal ngay commencer à chaque fois égal ngay commencer pour calculer dangay def égal ma cliquer ci valeur 2020 léegi multiplier par pourcent 34% plus encore valeur bi même chose égal valeur cellule bi stop multiplié par 34% plus valeur bi encore ma bës entrée ma defaat égal valeur cellule bi stop multiplié par 34% plus valeur bi ma bës entrée ma defaat égal valeur bi multiplié par 34% plus valeur bi ma bës entrée ma defaat égal valeur bi pays 5 multiplié par 34% plus encore valeur pays 5 ma bës entrée muy noonu c'est-à-dire que ni cas du Covid-19 pays 2020 60 ñu ne augmentation 34% kon 80 la ñuy am 2021 bon ni ñuy calculer augmentation moom la ñuy calculer prime fii dañuy prime ay employés la ku si ne yi dañu am prime de 10% en fonction de leur valeur léegi pour calculer prime damay cliquer ci cellule bi wala recevoir prime bi par exemple personne 1 500 francs juste à côté ci côté 500 bi 500 euros du mois foofu laa war a calculer prime bi damay bës égal ma cliquer 500 euros multiplié par 10% plus encore 500 euros ma bës entrée mu nekk 550 ma defaat même chose égal 700 euros pour deuxième bi personne multiplié par 10% plus 700 euros ma bës entrée égal 400 euros multiplié par 10% plus 400 euros égal 600 euros multiplié par 10% plus 600 euros ma bës entrée égal 300 euros pour personne numéro 5 bi multiplié par 10% plus 300 euros ma bës entrée léegi su ma cliquer boo xoolee dama jël montant comme 500 euros bi multiplié par 10% premier calcul bi xam nga dañ ni pourcentage mënoo ko additionner ak euro léegi premier calcul bi loolu tax ñu def ça veut dire que dañoo convertir pourcentage bi en euro 10% lañ convertir en euro moom moo ñu jox F2 multiplié par F20 dañoo jël premier calcul bi dañoo convertir pourcentage bi en euro suñ ko convertir léegi dernière bi addition la suñ ko convertir après dañ ko mën a additionner moo tax ñu ci dolli par exemple boo jëlee 500 euros multiplié par 10% convertir naa soo leen multiplier ñoom ñaar léegi da koy convertir en euro c'est-à-dire que ni lépp euro laay am après moo tax ma koy additionné waat pour am résultat final première opération bi pour conversion la deuxième opération mooy calcul. Merci de